ñuy sant bu baax di sant sëriñ bi di nuyu mbokk taalibe yépp di jiital ci nuyoo bi njabootuk sëriñ Touba gi fi ne di nuyu sëñ Moustapha mi sëñ Moustapha Sare mi nga xam ni suñu mbokk taalibe la ku dégg nii mu waxe war ngeen a xam ni kii waxewul waxi fonction wax ji dafa jiitu ci moom laata tey jii ñu ni moom mooy ministre porte-parole du gouvernement mu bokk ci ñun dokk suñu doon suñu mbokku taalibe waaye nag yàlla def mu am ndombol tànk lii mu am ci gouvernement bu Sénégal ay kilifaam wóolu ko ko dénk ko ko muy président de la République Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre am Ousmane Sonko bokk fii nag di suñu mbokk taalibe boo xam ni boo déggee lii mu wax du lu mu jàng wala lu mu bind wala du circonstance tax mu wax ko kon ñoo ngi lay nuyu bu baax di la gërëm di la sant ndokk nag bi nga xamee li nga xam ak wax ko ni nga ko waxe ndaxte ñun dey amuñu ñaan mënuñoo ñaan it ndax dañoo ne ci ñaan gu nungu ñaan gu nungu gi ñu ne nag ka ko ñaan yàlla du ko dolli loxo du ko dellooy loxo mooy Sëriñ Tuuba bu fekkee ne am na gennuk ñaan rekk goo xam ne dinañ ko ñaan mooy ñun ak yow ak sa kilifa yi nga yaakaar ñu dugg ci biir sëriñ bi rekk sëñ bi daal ku dugg ci moom te nga seytaane mucc nga tamit ci ayib ci ko ko xam ndax Sëriñ Tuuba de nii nga ko waxe ni moom rekk lañu xam ci histoire ku jàkk barloog tubaab yi ca seen doole ja ak seen sañ-sañ ba ñu amoon ak jayub yàlla ba ñu amoon ñu ñëw ci àddina bi ñëw ci réew mii dàq buur yi jàpp leen dàq sëriñ si jàpp leen ñii nu nungu seeni alal ñii ñu rey leen jàmmaarloog sëriñ bi ànd ak moom am at yi ñu am wëlbati ko di ko dañ lay décorer booba xam nañ ni bu ñu jëkkoon ci moom duñu daan kenn kooka nag ku jàpp ni réew mii tudd Sénégal te Sénégal a gën a tuuti ci àddina bi keneen na ko lewatal wala keneen na ko moom kooka ku la ko wax mi ngi lay nax réew mii Sëriñ Bàmba ko moom Sénégal nag nit ku ñuul moo bëggut boppam kii doon waxtaan léegi ñu koy wax Sëriñ Bàmba Mbuub anamu dama dégg muy wax joo xam ni dañ koy jàpp wax ju xoromu waaye wax ju ko gën a am gu ko gën a doon dëgg amut dafa ni ñun nit ñu ñuul ñi dañoo tàmm jël ndaare ba buñ ñu ñëwee yéen a jël pay duñ ko gëm ku yàgg jël ndàdde buñ ko nee yaay pay du ko gëm Sëriñ Tuubaa mii mooy pay pay lañ doon joo xam ni deuxième bi topp bi ñu ni sax mooy topp ci moom seenu ko rang gi ko nit ñi bëgg a dugal xaju fa Sëriñ Tuubaa amul nawle yàlla wutalu ko nawle moo ko wax nee la ku la ni yegg naa ci yàlla fi ma yegg ci yàlla nee ko waxul dëgg ak ku mu manti doon kooku nag mooy suñu sëriñ sëriñ tuute na ci moom waaye nit ñi boo mënee wax ak ñoom lu ñu gëm da ngay wax mooy suñu sëriñ waaye moom mii mooy sëriñu sëriñ si kooku nag
ku xam wàccuwaayam ci suñu boroom xam ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te muy dëgg ci yow nga wax ko ba pare doxe ko muy dëgg ci yow jàppal ni bul wutati ñaan mucc nga. Moustapha yaa ngi ci biir sëriñ bi na nga ñaan sa kilifa yooyu ñu yéene leen jàmm ndax seen jàmmay suñu jàmm ne leen buñ ñu wut nañu wut sëriñ bi ku am sëriñ bi rek am nga ñu te sëriñ bee lépp man ak sama moroom ak keneen mënuñu dara sëñ Bamba man lépp fexe leen ba am sëriñ bi rek te sa jotaay bii kat wane na ko yaa ma fi jëkk xaar ma ba ma ñëw ànd ak sama ju baax ji di sama wëllëre yàgg na démb nga ñëw fi bëgg a wéttali ko ñoom ci pàkkub sëriñ Touba bi yow ñaanal li nga bëgg rek fii ku fi ñaan li mu bëgg te muy dëgg ci yow te mu wër la ni waroo sëriñ Touba ni nga ko bëgg nga koy amee sëriñ bi nag kenn mënu koo nax kenn mënu koo sàcc kenn mënu koo wor kenn mënu koo poos noo toll ci moom rek yàlla toll noonu ci yow loo ko yéene it nag bala nga fee jóge yàlla dina la ko teg bu dee aw yiw di nga bari yiw ba defe ni aw yiw yow rek a tax yàlla sàkk ko sëñ Tuubaa boo ko yéenee leneen di nga defe ni musiba ba ko yàllay tànn yow rek a taxoon mu tànn ko kon bi muy génn réew mii bàyyi njaboot bàyyi kër bàyyi doom bàyyi taalibe ànd ak noonu yi nga xam ne am nañu doole nga xam ne booba sañ-sañ lañu am ci nit ñi ndax booba tuddewuñ ñu sax ay citoyen tuddewuñ ñu ay nationaux ay sujet lañ ñu tudde sujet français booba statut sujet français li ñuy wax corvéable et traitable corvéable mooy lu la neex sant ko da doo ko fay bu la neexee lu la neex teg ko bu la neexee sax dóor ko amul tribunal ba mu jëm ndax tribunal ba ña fay àtte yaa fa ne yow mi koy dóor yow mi koy corvéwo kon fu pexe am ànd ak sëriñ bi bañ lii mu bañoon ci réew mi mooy ku ñu aliéné ndax tubaab bi mu fiy ñëw indi dooley fital ak i dooleem dafa indaale ñoo xam ne am bokk ñoom diine ñu ni dañuy évangéliser Sénégal évangéliser Afrique ni dañuy compromettre dañuy dindi suñuy valeur dañuy gëmloo leneen dañuy yàq suñu diine dañuy sànni suñu ngor dañ ñu bëgg a maate jël ñu def ñu des êtres inférieurs sëriñ bi ni leen lànk naa ni bàyyi leen ñee ñu tëdd dëkk leen ànd ak ñoom li mu ànd ak ñoom juróom-ñetti at juróomi at gànnaar fukki at ak juróom ci réew mi fukki at ak juróom-ñett ci réew mi muy fanweeri at yoo xam ne sëriñ bi ànd na ko ak tubaab bi ñu wëlbati ko jël décoration ba gën a fort ca ñoom ni ko kaay ñu tappal la ko mu ni leen lu may doyee lii xanaa gisu leen décoration yàlla yi moom la ngor see wax léegi kooka koo ni réew mii moo ko moom ku dul kooka booba juum nga réew mii Bamba ko moom Bamba mooy ki ko moom boo ko yëgee boo ko yëgul ca Blaise Diagne la ko jotloo woon député mu nekk le député de l'Afrique de l'Ouest nekk le premier noir bu dugg Palais Bourbon nekk le premier noir bu siège conseil des ministres France Élysée këyit ga mu joxoon Serigne Touba ak Lankar ja moo ko may loolu dafa ne ko ana loo bëgg ngalandu nga jóge ca moom Lamine Senghor Serigne Fallou Abdou Diouf Cheikh Abdou Lahad Ablaye Wade Serigne Saliou mu baax bi Macky Sall mii dem Touba ca Cheikh Sidi Makhtar Cheikh Sidi Makhtar fal ko kon réew mii na ngeen jàpp ni li fi xew
ba tey jii li xew ci réew mi na ngeen jàpp ne loxol Serigne Touba génnu ci te mën nañ cee am yaakaar ndax Serigne Touba lu mu dugal loxoom jàmm rek a ciy jëkk jàmm rek a ciy mujj. boo leen nekkee suñuy mbokki taalibe nag ñu yéene leen jàmm jàmm ji ñu leen yéene mooy amuñu dul réew mi te bu ñu xëyee moom la ñuy ñaan bu ngoonee moom la ñu ñaan réew mi am jàmm am koom ami koppar ami jàmm gune yi ami liggéey ku ci ne gis ci sa bopp ndax réew mi réewum Serigne Touba bu leen yàlla jëlee teg leen ci bopp réew mi jox leen bopp Serigne Touba Serigne be man lépp te dégg ngeen li Cheikh Mouhamadul Mountakha wax barki démb kon kañ yéen a ngi ci ñaan gu nangu fexe leen bu leen ko génn Serigne bi nag kenn mënu koo nax kenn mënu koo wor yàlla moo dul nungu nii nga waxe dal na suñu xel dégg nañu président Diomaye la mu wax Serigne bi dal na suñu xel Ousmane Sonko suñu mbokkum taalibe la ci Serigne Cheikh la jébbulu kon ñaan gàngoog man bàkk yu mënuma óoma xawma ni ñuy ñaane keneen nit xamu ko de ñaan gi daal mooy ki fi nekkal Serigne Touba mooy Cheikh Mouhamadul Mountakha ak njabootu Serigne Touba gi te réew mii jàmm ji fi ne ak koom-koom bi fi ne ku ko xamoon buñ la koy jaayee 1000 milliards boo ko amul wuti ko jënd ko réew mi amul njëg Cheikh Salihu mum Serigne Touba moo ma wax yàgg na ëpp nay fukki at ni ma loo gis ci dëkk naar yi ak alal jafane ay tànk lay wut fii la jëm si ndax ñaan googu day ñaanu maam Ibrahima ga rek la woon moo taxoon mu feeñ ca ardul ijaaz nee na ma lu ko ëpp fuufa ngi fii nag te na mu yeexee feeñ ca naar ya lay gaawee feeñ fii fi ñun boobu waxaguñu pétrole de waxaguñu gaz waxaguñu leneen te lii ñu gis du dara prémisse la xam nga lan mooy prémisse nawet bi ubbi mu xiin daal di taw tuuti masa bëng-ndëng baa nga ca ginnaaw nañu góorgóorlu rek gëm ko yaakaar yàlla yaakaar sëriñ bi te doyloo ko te fii jàmm rekk a fi am péripéties yi réew mi paase ku jàppoon ni réew mi dina génn ci gutta googu ñu bari xalaatuñ ko woon waaye sëñ Tuubaa fii mu ne jàmm rekk a fi am waaye nag nañu xam ni moom la Cheikh Mamadou Fadal dañ koy présenter le premier gouvernement du Sénégal ni ko diw mooy ministre nangam ñu ni mooy ministre lan ñu ni moo yor taw bi ak agriculture kii moo yor tali yi kii moo yor transport bi kii moo yor xaalis bi kii moo yor wér-gu-yaram kii moo yor nangam ñëw ni ko kii moo yor sécurité ak défense boobu ministère de la défense la ñu boole woon sécurité mu ni dindi leen sécurité beeg défense bi borom baraak bi rek a yor sécurité ak défense. kon nañu dalal suñu xel dégg ngeen li sëñ Muntaxa wax réew mi jàmm rek a fi am waaye bu ma amee lu may xelal sama mbokk taalibe mooy ki ñu am kenn amu ko muy Serigne Touba yàlla moo ñu ko baaxee amul ca ñu weex ña amul ca ñu xonq ña ci ñun ñii rek la ko yàlla def loolu nag bu fekkee suñu tawféex la nañu ngoy ci Serigne Touba ñépp a baax waaye Serigne Touba daa weesu baax Serigne Touba li gën ca la gën la ko yàlla jox moo ko wax de xayrul xayraati xayru mooy lu baax waaye Serigne Touba xayrul xayraati la li gën ca la gën la ko yàlla jox moo ko am ku mel noonu looy wuti leneen kon ñoo ngi sant ñépp di ñaan toogaay bi yàlla na yàgg te sedd yàlla na leen yàlla jàppale ci barke borom Touba fii pàkkub Serigne Touba ku fi wut si
ñaan wut fi jàmm yàlla mën na la koo may ndax Serigne Touba mooy mbégte mi ànd ak jàmm. dafa ni saa nafin bi laa dararin njariñ laa rekk lu amul lor kon ku dugg ci biir da ngay am njariñ te doo am lor na ngeen ci am yaakaar. boo demee nuyul ñu leen ñoo ngi leen di ñaanal yàlla na leen yàlla ubbil xéewal ndaxte bu amee xéewal njaboot gi am xéewal yàlla na indi jàmm ndax bu jàmm amee ñun ñi ñëpp ñu am jàmm moom la ñuy ñaan boo leen ñu déggee moom la ñuy ñaan boo leen ñu déggul. yow nag fii nga bokk barab baa ngi nii bu fi gëj ku am lu mel nii danga ciy jàpp xam ni sëb cër la fii nga dëkk sama ga ngi te fii boroom nee na ma daraa ngi fi barab bi boroom nee na ma daraa ngi fi ku romboon kaas bee nga jubli setal ko ñi ko coppet yóbbu ko ci mbalit mi loolu nga defal barab bi rek dara dina la ci fekk mastama ak leneen kon mu ngi noonu ñoo ngi nuyu bu baax sama xarit sama mbokku taalibe bu baax muy le maire Cheikh Gueye xajal ma nii ma nga nee toog te du tey la fi mas a ñëw lu mas a xaw ci barab bi muy tabaski muy korité muy laylatul xadar muy gàmmo moom ñu na koy bokk ba fajar ñoo ngi koy gërëm di ko sant bu baax a baax a baax di ñaan yàlla na ko yàlla defal jàmm yàlla defal ko wërsëg defal ko xéewal gu yaatoo yaatu li mu bëgg moo ko xam yàlla na ko yàlla defal. di nuyu sama mbokku taalibe yëpp nag di nuyu sama mbokku taalibe jigéen yi di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo aji gàmm Jóob di ko teg tamit ci loxo seen jëwriñ ñu koy wax ndey ndaag géey déedéet ndaag ale géey ndaag ale géey ak sama magi bopp joo xam ne ji ab sa kenn nekk seen mag ànd ak ñoom ak ñépp rek kulum juum ñoom ñii ñooy taaru Masaalikul Jinaan buy taw buy naaj buy ngelaw ñu boole seen jom jeeg seen baax geeg seen nungu coonoog nungu liggéeyal Serigne Touba di dajale seen alal di ko indi ci barab bi te xamuñu fu ñu koy dugal waaye nag dama leen di faral di wax ni Serigne Touba gis bi neex na dégg bi neex na loxo bi jote na fu ne lu ko waay defal sa bopp nga ko defal Cheikh Abdoulaat nee na kenn deful kenn defalul kenn lu waay def boppam te nag ñoo ngi ko tëbee ci suñu borom yàlla kat moo jëkk ni man amila saalihan fa li nafsi wa man asaafa alayha kon kenn deful kenn defalul kenn lu waay def sa bopp maa ngi leen di gërëm di leen sant di sant nag diiwaan bii nga xam ni mooy diiwaan bi te sëñ Modou nekk ca kaw ànd koog sëñ Samba Diaw coordonnateur ak ñoom Babacar Ali ak Cheikh Samb ak ñépp rek di gërëm Abdou Khadre di gërëm service de sécurité bi ak daayira bi fi ne daayira bii nga xam ne bi koor gi tàmbalee ba léegi nii ko sëñ Xaadim waxee ko amoon alalit bëgg am ñu mën a taxawu say mbir ni gune yi doo ko mën a am boo amoon sax loo leen di fay te ñuy indi seen alal yendu fi ñi dañuy liggéey ba ngoon jot du ñu jaar seen kër takk seen ndigg nekk fi ba jàkk ji tëj ñuy dalal gani Serigne Touba yi ak jaamu yàlla yi yaakaar Serigne Touba di fi ñëw ñii di fi jaamu yàlla ñii di fi wóot lu ñu xéewloo ba koor gi tàmbalee ba léegi ndax xam nga dogal lu jige ay junniy nit yombut te kenn du mer du ñu ñàkk kër sa kenn loolu wane nañu ni kër Serigne Touba la ñu ne lim bi damay dégg ñuy wax ay junni jarul a lim ndax boo limee jàpp ni def nga dara te defuñu dara na ko sëñ bi nungu rek dama leen woon sëñ bi gis bi neex na dégg bi neex na jarul ni fukki junneeg ñaar fukki junneeg juróomi junniy mburoog juróom benn junni moo loolu lu muy jariñ da ngay bëgg a jàpp ni def nga dara te defoo dara nañ ko jox sëriñ bi rek sëriñ bi gis na lépp xam na lépp yàlla na ko nungu ci barke borom Touba.
sëñ Assane maa ngi lay nuyu bu baax comme ni ñu ko waxee yow sama xarit nga yàgg na sama sëriñ nga waaye sama xarit nga tey ñaan yàlla yow it yàlla na la yàlla defal sa bëgg du tey nga mas a ñëw fii te it Moustapha sëriñ Assane mii day ku baax te jàppale leen lool bëgg leen lool jaadu na it na ngeen xam ne sëtub sëriñ Touba la moom bu toogoon ci li mu toog rek dina am cërub sëriñ Touba waaye bëgg ci xol yàlla moo koy def te bëgg na leen jàpp na leen na ngeen ko gën a xool gën koo gestu gën koo jàpp xam ni ci njabootug sëriñ Touba gi la bokk digganteem ak sëriñ Touba ñaare ci dox waajuram ak sëriñ Fallou bu wëlbatikoo nag nekk ak yéen jàpp leen war ngeen ko delloo njukkal loolu ku baax la un homme déterminant lu ne nit ñi daj nañu ci moom pour décrocher ko ci yéen mu lànk bu ñëwee wax ak man rek ma nga ne ni ma nangam ma ne ko toogal foofu rek sëb cër dina ñëw kon na ngeen ko gestu comme yaay porte parole nag porte parole mooy bu ñu ko joxee parole mu porte parole bi te it bu dul porte parole sa mag sañ na laa yónni ni la lii kat na nga ci dox ñoo ngi ñaanal ñëpp bàcc jërë ngeen jëf ñoo ngi sant ñi ñu jàppale ndaxte lii kenn mënu ko ñaar mënu ko jëpp ko man Serigne Touba nag ñun amuñu lu dul ñoom moom ku ñu jàppale ñu boole la ak moom ku ñu seetaan ñu toog di la seetaan ndaxte Serigne Touba moom du ñu wàcc mukk Serigne bi ñii rek la am lii mooy Serigne Touba mooy njabootam gi ndax ba ko tabaab bi ne ba mu ñëwee ba jaaxle ci moom mënulu ko dara mu ni ko dama bëgg nga won ma say waa kër say ñoñ ba bu ëllëgee du ma joteeg ñoom dara mu ni ko man mu ni ko ku ni ashadu an laa ilaha illallah rek sama njaboot nga ndaxte kat diine jii yoon wii diine yàlla ji Serigne Touba lañ ko dénk lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatuhu xarra wa inni ahmadu maa ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp di wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. jërëjëf jëwriñ El Hadj Mbacke yu fay yàlla na nga fi yàgg lool te ànd ak wér su ko defee xam naa sëñ Maxtaar dañ leen di bàyyi bu ngeen barkeeloo lu mu tuuti tuuti rek ñu jox sëñ ak sa yéenay borom barab bi ñu jox sëñ ak sa jërëjëf. sëñ Basirou Gaye borom xam-xam bu mag agsi na donc koy nuyu di ko siyaare bu ak saa daanelee dina wax dara waaw sëñ Matar waaw daayira bii nga xam ne mooy jëy sun bi te ngeen dégg léegi jëwriñ wax ko nga xam ni weer bi yëpp ñooy yor njàng mi dimanche la ñuy tëj li nga xam ne mooy njàng mi ñu ngi ciy woo ñëpp à partir de quelle heure takkusaan rek ba jëm timis insha allahu rabbi ak fulku bi insha allahu rabbi kon ñu déglu waaw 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 sëñ ana sëñ Ndiasse waaw sëñ ak sa sëñ Ndiasse de gisuma woon léegi sama sang bu baax bi sëñ ak sa nee na nga barkeelu ñaari aaya mu door a continuer bismillah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الله اشترى من المؤمنين إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن
فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والفرقان فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن ومن أوفى بعهده من الله ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من 1000 شهر تنزل الملائكة والروح فيها تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه إلى روح سيدنا ونبينا محمد اللهم بلغنا ليلة القدر اللهم بلغنا ليلة القدر بحرمة سبحان ربك رب العزة سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام في الدنيا والآخرة وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ak saa jërëjëf lii sang mbaax la ak saa jërëjëf lii sang mbaax la ci sa waxtu ci nga ma may ma jàng alquran yal na la yàlla yëkkati ci barke alquran. waaw loolu nag man maa koy seere ndax li tax man maa koy seere tabe ba tabe jeex tabe ci sa daraja gën a jafe tàkk sa la ko sunu borom defal moo tax fii mu toog nii ku fi yegg si defe ni sëñ Saliou fi toog ñu wër ko te yéen a bokk métier di jàng xasaayit di yëkkati waaye dafa tabe ci darajaam tabe ci alalam tabe ci xam-xamam yal na yàlla dolli la wér dolli dëgëral sa taxawaay sëriñ Saliou ma nga doon wut di ko liggéeyal
yàlla na la dollee fay na la ba wes la ndax nee nga ci sa xol bu nu ma indiloon jumaay Touba ci sama buntu kër gii lu tee ma xam ni yelloo naa ko ndax Serigne Touba defal na ma lu ne sàmb yàlla na yàlla dool la fay sama xol seet na jërëjëf ngi leen di ziar. waaw ñu wax ni rek kiis gi mbokkum daara mi doon waxee te jógee Touba ngeen bàyyi xel ci ku ko am danga koy booleeg suukar wala lem mu naan ko bisu àllarba wala bisu alxemes suba teel incha allah dana xam li muy jàng ni mu xamee turu ndeyam ak turu baayam te lu mu jàng dootu ko fàtte téeméer la koy wecc koo baax na ci kuy jàng wala kuy examen wala mag muy fàtte bayre njaay bi it mi ngi fi ku ci am looy jaay te bëgg la ngay jaay jar te barkeel ak xale buy tuur ndox xam ngeen ne tuur ndox gént la ak ñaan gi musle cat ak làmmiñ ak bët bu ay ak ñaan gi nga xam ne gàllaaju kër la di garabu sàcc lépp mbokk mi téeméer la koy wecc ko kon njariñ yaa ngi noonu dana wër ci mbokki taalibe yi lu ci waay yitte war nga fex koo jël moo sol xaftaan bu weex bi ak mbaxana mu weex mi yàgg naa ñëw ci barab yi nañu bàyyi xel ci lim yor ndax lépp njariñ la kiis gi téeméer la